salaamaaleykum sama gars yi ñaari téeméeri million la Cheikh Mouhamadul Mountakha yal na fi yàgg lool te ànd ko wër dimbalee ñi nga xam ne ñoom la seeni kër ndox mi fab ba pare dikk leen ne Touba Belel dinañ fa def ay kër yoo xam ne daan fa mën a dëkk. Barthélemy Dias feelu ko yóbbu ay moto pompe Touba président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe ndigal ne fépp fu inondation am ci réew mi nañ ci taxaw nu mu gën a gaawee moom président de la République joxe na ndigal it ngir xale yi nga xam ne danoo fab gaalu loo ci lépp lu ñu mën ngir dakkal loola nu mu gën a gaawee gën a baax. coowal politique mën nañoo dem ci élection législative yu 17 yi sans pour autant mu am parrainage lépp kon ñu ngi koy préparer ngir mu yemb opposition bi ñu ngay waajal seen bopp Bougane Gueye Dany daal di jël micro daal ne élection yooyu bu yegsee bu kenn woteel Diomaye ak Sonko ndax nit mënu laa nax démb nga nangu mu naxaat la tey moom Bougane Gueye Dany nee na dina def plainte ONAS ASER ak Eurobond waaw ci wetu Assane Diouf la woon. ci wàllu politique Benno Bokk Yaakaar Cheikh Issa Sall da ci ne coppet APR kon dem créer parti boppam Samuel Sarr miñ ne dañ ko interdire génn réew mi moom mu ngay weddi te bitim réew la defee loola. am na kon waa ju ñuy wax siis moom Aïda Mbodj da ko génnee ci groupe WhatsApp bu Diomaye président mu mer ko ba fut mu ngi koy kaas nag waaw même Aïda bàyyi ñi ngay génne ci groupe WhatsApp bi. ku ñuy wax Jérôme Bandiaky ñu naan ko sniper ci mbiri Didier Badji Fulbert Sambou lañ ko teg loxo kon waaw enquête boo koy imposé ñeent ci ñi doon def braquage ba caméra de surveillance yi filmé leen ca kër Ndiaye Lo ba ñu yóbbu fa lu war a tolloog 20 millions yoon teg na leen loxo ñi doon yóbbu ci gaalu loo ca it yoon teg na leen loxo Ada Fass am na retour de parquet Idrissa Gana Gueye waaye juróom wu góor moo génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm élection yi di ñëw day moom nar naa indi coow lu bari de député yi